a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo ak nit yoo xam ne dañoo newoon ci manifestation bi te police jàpp leen loolee lépp lañ ci nemmeeku. Barthélémy Dias meeru Mermoz Sacré-Cœur ne kitaabu na ko waat na ko dootul teg tànkam mukk ci tribunal bu Ndakaaru ci lu jëm ci coowal Ndiaga Diouf ndaxte lu mu bëggoon démb mooy teg tànkam ci tribunal bu Ndakaaru antuwul ginnaaw alkaati yi nga xam ne ñoo ko gàntal. Sud Quotidien li amoon démb ci Ndakaaru capitale bu Sénégal xaw tuut mu mel ni la amoon ci weeru mars atum 2021 yëgle kaay bi ne Barthélémy Dias Ousmane Sonko ak Malick Gakou ñoom ñëpp police moo teg loxo ni ki démb yóbbu leen ci camp Abdou Diassé lu toll ci juróom-ñaari waxtu laataa ñu leen di bàyyi ñu ñibbaat seen kër loolu moo tàngal démb jëpp Ndakaaru capitale bu Sénégal ndax démb ci VDN bi kenn mën a koo xàmmee ginnaaw ay pneu yi fa jafal ak gars yi nga xam ne ñoo doon seenante grenade lacrymogène ak juróotey xeer alkaati yi ci Sénégal yëgle kaay bi ne soo leen bëggee dégg dëgg nag mooy démb daal alkaati yi démb ñoo fees dell ci biir réewum Sénégal rawatina ci capitale bi ndax foo sànni sab gët ñoom nga fay fekk war fagiri ne démb daal tàng na Vox Populi ne wooteeb gars yi fare ci Yewwi Askan Wi ngir askan wi wàcc ci mbedd mi dem ci tribunal bu Dakar loolee antuwul yëgle kaay bi ne ñaareelu vague bi kon lajj dëgg nag moo ci am ndax waa Yewwi Askan Wi amuñu ndam ginnaaw seen bëgg-bëgg ndaxte gars yi dañ leen tànkamlu li am yëpp ci bésub démb bi yëgle kaay bi ñëwaat dañ ñun nu mu gën a yaatoo ndaxte nee na muy Barthélémy Dias Ousmane Sonko Malick Gakou ba ci Khalifa Sall ñoom ñëpp li ñu jóori grenade lacrymogène dàqe leen sës leen ba ci miir bi ñeneen ñu jàpp leen yóbbu leen ba ca camp Abdou Diassé looloo tax ñu jël lépp xëpp ko alkaati yi ba noppi ne ñoom sax dañu jël ay bal pistolet di leen ko fëgg Barthélémy Dias ne li am lépp nag sabotage la sabotage dëgg te mbir mi ma nga tàmbalee ci avenue Bourguiba yëglekaay bi ne waaye Yewwi Askan Wi seen bëgg-bëgg nag bi ñu amoon ngir fëse seen bopp doxante ci mbedd Ndakaaru yu démb amul ndax police bu Sénégal moo leen mayul fu ñu yàqee seen nakk enquête ne démb kay alkaati yi ñoo dëggal seen bopp samp der dëgg nag ci réewum Sénégal Barthélémy Dias ne li am démb ci réewum Sénégal lu ñaaw la te du rafetal mukk deru Sénégal ndaxte nee na gaay yi dañ leen ërtal sës leen dàq leen ba ñu dugg ci benn kër ci Médina looloo tax ba coalition benn bokk yaakaar la ñu yàqul waa Yewwi démb dañu ko fàtte ndaxte farandoo njiitu réew mi Macky Sall yi ginnaaw seen jënoon taskatu xabaar yi ni ki démb nee nañu mënoo samp projet politique bu Sénégal lépp teg ko ci fitna les économies démb daal mbiri seddul benn yoon diggante Barthélémy Dias ak way takk deru karange yi ndaxte jokkalante nañ fa ay kàddu yoo xam ne bu gën a ñaaw nga ne ma bii la rax ci dolli leaderu Yewwi Askan Wi yëpp nag dañ leen sànni grenade lacrymogène dàqe leen ba noppi ërtal leen ginnaaw ba ñuy tegee loxo Barthélémy Dias Ousmane Sonko ak Malick Gakou yéeglekaay bi ne ci ngoon gi lañ leen bàyyi ñoom ñëpp ñu ñibbi seen kër looloo tax ba li xewoon ci weeru mars ci Sénégal démb amu fi yéeglekaay bi ne Barthélémy Dias ne waat na ko kitaabu na ko dootul teg tànkam muuk ci tribunal bu Ndakaaru lu jëm ci coowal Ndiaga Diouf Le Quotidien en tout cas bëgg-bëgg waa coalition Yewwi Askan Wi démb amul ndax askan wi dañ leen tànkam lu ànduñu ak ñoom seen bëgg-bëgg ngir dem toogaanu tribunal bu Ndakaaru ndax police bu Sénégal moo leen mayul fu ñu yàqee seen nakk Khalifa Sall maire bu Ndakaaru boo woon ni nguur gi seen bëgg-bëgg dul lenn lu dul saboté ak perturbé campagne bu Barthélémy Dias ci élection locale yu ñu jëm Direct News ne Ndakaaru capitale bu Sénégal bu dee démb tàkkuwul rek nañ ko sante waaye takk deru kaaraange yi ndax muy ci Médina ca Fass ak ca UCAD fépp la waaye Yewwi soppi toolu xare Khalifa Sall maire bu Ndakaaru bu woon ne xeex bi nga xam ne jógte nañ ko ci réewum Sénégal duñ ci deltu ginnaaw benn yoon ndaxte nee na dañ ci fas yéene dem ba jeex tàkk ñu dem ci la tribune yëglekaay bi ne waaye Yewwi démb dañoo taali pëna defante ba mu saf-sap ak policiers yi ci Sénégal l'info ne en tout cas Barthélémy Dias bi nga xam ne bëggoon na teg tànkam ci tribunal bu Ndakaaru loolu antuwul ni ki démb te police bu Sénégal moo ko tere ba tax gars yi leen ëttal dàqalee ñu dugg ci benn kër ci Médina Ousmane Sonko njiital Pastef jël lépp xëpp ko njiitu réew mi Macky Sall ndaxte waaye Bassirou Diomaye Faye bi nee na Macky Sall mooy buuru ko bu mi ci réewum Sénégal ndax lu ko neex rek moo fi am te loolu moo fi jeex ndaxte nee na dootuñu ko may leneen te fii ak atum 2024 dinañ ko jëlee ci foofu réewum Sénégal ndax duñ ko mayee fu mu yàqee nakam nooyu sax bu baax dootu ko defati ci réewum Sénégal Barthélémy Dias ne li xew démb na ci Ndakaaru capitale bu Sénégal gàcce dëgg la ci réew moo xam ne ñu ngi fiy bàkkee démocratie ak république ne moo fiy jolli ci réew mi source ne bëgg-bëgg waaye Yewwi Askan Wi démb Ndakaaru capitale bu Sénégal da leen tànkam lu du mooyu leen ndax ñoom ñëpp wuyuwuñu woote waay Yewwi laas ne benn bokk yaakaar ne nañ li am démb na ci capitale bu Sénégal la ji dëgg la ci gaayu Khalifa Sall yi ak ñi ñu àndal libération ne Yewwi Askan Wi tegaan nañ leen seen dëgg ndax nee nañu seen liste yi gàntalool ca Sam Notaire ca Golf Sud ca Matam lépp nanguwaat nañu waa wàllu Sénégal ak waa gëm sa bopp nag waxtu yi ci defante gu saf sàpp ñu nekk ndaxte waa wàllu nee nañu waa gëm sa bopp nag dañu jël seen couleur parti te loolu dañ ko nangu tey ni ki ëllëg l'observateur ma ngi ci budget 2022 yi seenu ci réew Sénégal yéeglekaay bi ne Félix Antoine Diome mi ñu nekk wàll bi réew mi kaaraange gi budget bi yokku na ci 5 milliards Abdoulaye Seydou Sow budget bi yokku ci